Bonsoir, asalaamaaleykum sama gars yi j'espère que yéen a ngi si jàmm man it maa ngi si jàmm dalee na jàmm seen chaîne Like Mobile votre chaîne de technologie tey day ñëw pour présenter leen benn astuce boo xam ne dina la mën a aider pour ñi nga xam ne day installer application mu lay defal application noo installé parfois da nga yor sa benn téléphone mais yow da nga gis ne stockage bi li si des bëri na ma mémoire li si des bëri na nga bëgg a installer benn application te application bi da nga koo désinstallé woon rek mënoon nga ko jël si téléphone léegi nga bëgg koo installé waat mu lay wax application non installé parfois nag loolu li koy waral mën na doon sa mémoire stockage bi man espace bi mën na bañ a bëri espace bi bu bëriwul nag loolu mooy waral boo bëggee installé benn application mu lay wax application non installé maanaam application bi mënoo koo installé parfois nag sa mémoire bi day des lu bëri léegi nga bëggoo installé benn application mu lay wax application non installé maanaam application bi installé wul voilà léegi nag boo bëggee régler loolu c'est très simple léegi da ngay def sa paramètre léegi boo demee sa paramètre léegi boo duggee sa paramètre léegi am na fu mu la bindal application et notification voilà bu fekkee ne trouvé wu ko si menu bi léegi mën nga def si barre de recherche bi nga tapé application et notification mais boo xoolee dëgg parfois nag am na téléphone yoo xam ne application dong lay def am na téléphone yoo xam ne da siy def application et notification léegi da nga koy cliquer léegi boo cliquer mu am na fu mu la bindal afficher les applications. Voilà parfois nag mën na la indi fii 3 points yu nekk à droite voilà léegi xaaral ñu def léegi da ngay cliquer fi lu bindal afficher tous les applications léegi boo cliquer voilà léegi am na fu mu la defal 3 points à droite 3 points yi nag parfois da ngay dugg si application bi rek daal koy gis mais nag am na téléphone yoo xam ne fekk cliquer fi mu la bindal afficher tous les applications doo mën a gis 3 points léegi boo cliquer boo gisee 3 points yi da ngay cliquer fi 3 points yi. léegi boo cliquer am na fi fu mu bindal afficher les processus système nga cliquer ko léegi boo cliquer automatiquement léegi da ngay wàcc léegi da ngay wàcc nga wàcc ba suuf léegi nga wàcc léegi nga wàcc léegi nga wàcc voilà léegi ñu wàcc voilà léegi bu wàccee am na fu mu la defal programme d'installation du kit voilà léegi da nga koy cliquer voilà léegi boo génnee fii voilà yéen am na fu mu la bindal programme d'installation du kit am na téléphone yoo xam ne day dagg di kit bi mais doo ko mën a tudd mais boo demee si dernière option am na fu mu la bindal programme d'installation du kit léegi boo cliquer automatiquement directé na la si kaw muy programme d'installation du kit léegi boo cliquer option bi léegi da ngay def stockage boo demee stockage nga def effacer les caches parfois da lay dil effacer da ngay def vider les caches parfois mën na leen vider les caches parfois mën ni la effacer les caches mais yëpp c'est la même chose léegi boo defee vider les caches léegi am na parfois option bi da ngay fekk mu bula mais da ngay effacer les stockages léegi nga def retour léegi nga defaat retour léegi nga continuer ba tey léegi nga continuer léegi nga wàccaat ba suuf léegi nga wàccaat voilà léegi boo wàccee am na fu mu la defal gestionnaire de téléchargement léegi da nga koy cliquer léegi boo cliquer nga dem stockage léegi boo dem stockage léegi nga def effacer le cache léegi boo defee effacer le cache da ngay dem fu mu la bindal effacer le stockage léegi mu laaj la nga ok léegi boo ok nga génn léegi boo génnee léegi am na fi mu la bindal gestionnaire de stockage nga cliquer ko léegi da ngay ñëw fi mu la bindal forcer l'arrêt léegi nga cliquer ko léegi nga ok nga génn léegi boo génnee léegi lan ngay def mooy léegi da ngay redémarrer sa téléphone léegi nga ñëwaat daal di installer application bi nga xam ne moom nga bëggoon installer boo ko installer rek automatiquement da nga gis ne application bi ma ngi installé wu si sa téléphone jaa ngi def à la prochaine.